groupe Futurs Médias utiliser nga leen waawam de. dama ni la ma la suwaay lu Youssou Ndour way kuy xalam di ca jaayu ah kuy xalam di ca jaayu Futurs Médias du yéesuma fa bokk naa ci ñi fay def. kon général ci loolu ndogal bi nga xamante ni jëloon nañ ko loolee kon c'était bien fondé. waa général ba ñuy avant ñuy jël si ndogal yow ak Ahmed Aïdara. dama ne waa général avant ñuy jël ndogal. man del naa congé këyitu général avant muy génn naan ñi nekk ci médias yi te nekk candidat dañuy arrêté fekk na man ma arrêté 1 mois. ma ciy nuyu sa sama xarit Babacar Diagne. waaw man sunu père ñu ngi koy ziar di ko nuyu ni ko xam ne mooy mes respect dégg nga. non Babacar Diagne. waaw nit ku baax ko mën a liggéey nit ku baax. voilà c'est ça. avant muy bind këyit. di arrêté nit ñi man fekk na man arrêté naa. bi ma gañee avant muy waxaat man fekk na boobu man dem naa ca rabañe ni émission bii di xalaas te ma bokk ci te fa laa mën a toog di jàllale sama yenn message yi yenn wala ci laa mën a defee loo xam ne daal peut-être ci lañ ma mën a blâmer. ma arrêté ko. ñaari émission laay def thème de la semaine ak wareef kese laay def defaatuma leneen te sama émission yi may def demuma fa tooñu ma fa sama adversaire waxuma fa dara lu ñu kii su ma xëyee sama adversaire dama koy nuyu ni ko maa ngi nuyu sama papa Serigne Mboup monsieur le maire de Pire chaque jour ma def ko mais musuma dem ca télé ba naan waaw maire Pire ba maire ba def fa dara nangam ak nangam yooyu noonu musuma ko def te loolu ñemewuma ko def ndax dëkk bi ni mu bindoo la su ma ko defoon waa Pire yi njëkk a dal sama kaw balaa Babacar. alors nga teel a bàyyi ginnaaw ba nga xamante ni waa CNRA jël nañu boobu leen dogal artu leen ni da ngeen di utiliser seen ay temps d'antenne pour mun cee battre campagne yow nga ko teel ko comprendre daal di arrêter très tôt sa beneen confrère di Ahmed Aïdara moom it continuer ci lancer boobu ba finalement ni muy arrêté mais mu arrêté après ci benn bousculade bu nga xam jot na am ci CNRA ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa groupe des médias jàppoon ni ba nga defee loolu xëj na waroon na topp say tànk ci lu baax loolee nga def. loolu ça n'engage que lui man amoo ci commentaire. loolu sama yoon nekku ci man daal sama bopp laa xam ba ma waree arrêté. yow Ndoye temps yi dafa day xool li muy wax di xool li muy wax. bëggul kenn maire. déedéet da ngaa ceeñ ci léegi franc parler bi la nit ñi xamee woon da ngay kii. tu parles avec un maire su ma waxee tey jii dañ naan maire Pire bala mu wax. nga ni du ma dugglu ci sama yoon nekkul. Ahmed Aïdara maa ngi koy nuyu di ko ziar mais. la mu def ak la mu deful sama yoon nekkul ci loolu. doo ci commentaire. duma ci commentaire. d'accord mais Ndoye mënuloo waxee noonu parce que moom yow bi nga xamante ni gagné nga mairie bi ñu bëri def nañu rapprochement que ni am ngeen ay lien parental yéen ñaar yow ak Ahmed Aïdara. wax dëgg yàlla sama yaay waxuma ko sama papa waxuma ko te ba mu juddoo ba léegi man daal li ma fi ma ko xamee mooy ci télé la nekk ma nekk ci télé xaw ma lu ma bokk ak moom. kon boobu information fu mu man daal yëguma ni sama waajuru góor musuma wax ni bokk nga ak moom dara. sama waajuru jigéen it musuma wax ni bokk nga ak moom dara kon boog jàpp naa ni maa ngi moom bokkuñu dara lu dul média bi. média bi daal xam naa ni bokk nañ ko mais ci wàllu mbokkoo deret ak yooyu gisuma luñ bokk moom yëguma ko boobu. mais information bi ni mu yegsee suñu nopp yegsi na noonu. sa nopp mais ña ko wax ñoom ça n'engage que ña ko wax. mais man bokkuma ak moom dara yëguma ko bokk. am na ñu may woo di ma laaj mais comme laaj xam nga man dama lay wax dëgg gi li nga xam ne moo am. mooy man yëguma fu ma bokkee ak moom dara samay waajur yu sama waa kër ndey waxuñu ma ko sama waa kër bàyyi waxuñu ma ko. voilà su ma bokkoon ak moom tamit ba mu leeru dama naan la lii laa bokk ak moom mais yëguma fu ma bokkee ak moom. d'accord donc je rappelle toujours que vous suivez votre émission Sénégal VSD te nañu ñëw fii ci Pire comme ni ma ko waxee ni kiy sànq ba léegi fekk certifié ki nga xamante ni mooy monsieur le maire Ndoye Bane waxtaan ak moom gis ngeen sànq ba tey ñi ngi àttu fi ñu dooree ci actualité bi wàcc également def bilan par rapport à élection locale yi nga xamante ni moom foofee li ñu jógee fas yéene nag dëgmal li nga xamante ni moo di législative yi nga annoncé woon que ni Pire musul dugg assemblée nationale et que bëgg nga nekk nit ku nga xamante ni mooy njëkk a dugg assemblée nationale foofee foo ci toll. waaw doomu Pire mos na dugg assemblée nationale mais milité wul woon à Pire muy Piritin Fall feu Piritin Fall. Mamadou Piritin Fall. waaw nekkoon na député mais boobu Dakar la nekkoon di politique ba falu fa. mais doomu Pire bu dëkk Pire yaroo Pire politique Pire ba falu nekk député. musul am. chaque jour su ñuy def seen yooyu dañuy waa Pire moom affaire yi député waa Ngaay lañ koy jox. waa Daaru Xudóos. waa Mbooro wala waa Tiwaawan. ñoom lañ koy jox. Pire musuma gis député bu naan Pire lay yeewoo wala nangam ak nangam.
loolu waa Pire dañ koo yàgg jooy. jooy nañ ko fu ne. état bu ñëw wala parti bu ñëw sooy def say investiture da ngay teg waa Pire fële loolu tax man mii. bi ma gañee élection yi sama deuxième étape mooy dugg assemblée. def naa sama kii dossier nag. déposé naa comme ñëpp. fa waa Benno Bokk Yaakaar di déposé fa laa déposé. kon yaa ngi ci biir liste Benno. non néew maa ngi ci liste ba liste ba gisaguma ko. ok mais am naa déposé nga am nga yaakaar ni yaa nga ca biir d'accord. mais su ma ca bokkul it. ma xam ne du sama wërsëg. mais bëgg naa caa bokk. parce que li nga mën a liggéeyal sa dëkk du nekk député rek. mais maa ngi ñafe pour xool liste ba nag gisaguma ko. mais su ñëwee dinaa ci xool sama tur. liste ba kay kenn gisagu ko. voilà su ma ko gisee dinaa ci baax na su ma ko gisul tamit. ma jéem a yóotu leneen. parce que leneen a ngi fi. yeneen i poste a ngi fi. parce que tey bëgg naa dugg assemblée. nekkal fa sama dëkk nekkal fa sama département nekkal fa sama réew. parce que am na yoo xam ne mi ngi xew ci dëkk bi te su ma sañoon. yóbbu ko assemblée. pour que moom mën a bokk ci yi nga xam ne moom mooy. liste boobu nga bëgg a dugg donte ni ñu bëri xamaguñu la ca nekk sax opposants yi jamono jëlee di sàkku à ce que ñu invalider ko ginnaaw ba ñoom ba ñu amee ay njuumte yi nga xamante ni am na ci seen liste ba ca jiitu ñeel seen liste Dakar di yeewi bu Dakar ci nga gisee woon sànq maa la ko doon laaj gisuñu biir ba ñuy doog a commencé à l'entame ni la ndax gisoon nga show bi nga xamante ni moom Barthélémy defoon na ko lépp ñeel liste yeewi Dakar bi nga xamante ni jotoon nañ ko rejeté également coow li amaat par rapport ak seen liste nationale ak seen parité bi nga xamante ni respecté wuñ ko ci sa gis-gis par rapport ak lu ni mel ginnaaw ba ñu ngi dëgg ma législative yi. mais ginnaaw conseil constitutionnel liste ba moom buñ ko seen bos moom ni ko Sonko di saako buñ ko invalider moom ndax di nga ca nekk. man daal yooyu moom. man daal li ma xam mooy déposé naa. coow ya ca am ba respecté nañu parité ak respecté wuñu parité loolu ña ko war a lijjanti nañ ko lijjanti. xam nga man li may toppatoo mooy xaar liste bi génn ñu valider ko ma ciy xaar sama tur man su ca nekkee man ak ñoom ñu ànd doxal su ca nekkul ñu xam ne yàllaa ko dogal ñu xool. waaw mais nag ndoy nag déedéet yombe mais nag yombewul noonu parce que en tant que maire tey jii même bu fekkoon doo maire sax en tant que citoyen am nga tey gis sa gis-gis par rapport ak actualité parce que loolu tey jii moom bokk na ci actualité phare ñëpp di ci waxtaanee rejet liste yi coow li am Mimi Touré tontu na leen bëgg bëre bañ bëre loolu ñoom Mimi ñoo koy gérer ak ña koy war a toppatoo man li may toppatoo mooy Ndoye Bane turam a ngi ci dëkk di liste bi ma ñëw fii gañal leen Pire gañal leen Tivaouane gañal leen Ngaye gañal leen département Tivaouane gañal leen Sénégal man ci loolu laa ne mais affaire politicien yi man ne ko man du ma politicien. Ndoye nag boo du politicien lan nga nag. non man je suis un homme pragmatique man moom nekkuma ci ay détails. ay wax yi déet nag Ndoye nag bul jàkkaarloo suñu caméra yi ñu nga politique battre campagne Youssou Ndour ñëw fii jàppale la fii ci Pire nga battre campagne ak moom ba gagné. xam nga politique toog fi naan ñu nag duñu politique. man xam nga politique sooy politique da ngay bokk ci parti. comme nag parti politique ñu ni kii parti bii la bokk. chetttt mais yow sawaay yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable lu xew mais damay lire ay information waaw xoolal boo bëgg am ay information yu leer nañ et en temps réel duggal ci www.senegal7.com ay information yu wóor man de maa ngi application Sénégal 7 lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng bi te nag application Sénégal 7 am ko yomb na da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew te nag dara du la ci umpu. Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.